ku mami internet Univers Info ak Dakar Live ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ngeen ñuy jàppalee tout le temps sans yéen duñu dara ndax bu ñu dugalee vidéo yéen yéenay toog ngeen seetaan ko di aimer di liker donc yéen ñi nga xamante ni defagoo leen ko il faut faire la même chose que les autres ngeen abonné wu ba pare di partager lien bi ngeen di bokk si njëkk seetaan vidéo yu am solo yi leen di dégtal alors tey nag ñu seetsiwaat koo xamante ni gën nañoo toog suñu xarit suñu frère donc bu làmb amee ba pare xel yu bari dañuy dem ci moom léegi te li ma jaaxal du expertu làmb du dara mais xaw ma lu tax léegi bu làmb amee gars yi internet yi di xaar pour ñun ñu dem jëli Pawlish Mbaye loolu jaaxal na ma mais dama ko namoon bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi ñu soog di dugg ci waxtaan bi Pawlish maa ngi lay ziar. maa ngi nuyu Mass di nuyu Gallo sama xarit de Mass moom Mass bu délégué maa ngi koy nuyu baax a baax maa ngi lay nuyu mais temps yii nañu bàyyi délégué sax wala histoire demee kon moom fa mu ne wala mi ngi moom ok di nuyu waa Nice Time di nuyu waa Nice Time Mass Gallo nit bu la defee lu baax da nga koy delloo du publicité mais damaa defal lu baax rek ma koy wax damaa jógee tey fu dëkk bu sori jaar jaxaay ma jaaree jaxaay dugg Nice Time ñu jaay ay glace yu jéggi dayu seeni tacos seeni jus Nice Time rek ko am ci àddina àdduna bu ñu wër gépp foo lekk glace te lekk ko glace su Nice Time jàpp ne lekk ko glace bu neex seeni glace dafa am barke ku jar mën na koo lekk ku fibrom ku ABC Nice Time rek man laay dundee moment bi dootuma lekkati benn glace dootuma lekkati benn tacos parce que seeni glace ñoom ñoo ko defaral seeni bopp seeni tacos ñoo ko defaral seen bopp waa Nice Time Thiès jaxaay ku bëgg glace bu neex demal ci Nice Time Thiès rond-point jaxaay merci ok. merci beaucoup alors Pawlish ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet. waaw nuyu naa di nuyu sénégalais yëpp man bu làmb amee il faut ñu laaj na parce que man du ma làmbaloog waaye bërëloog laa ñi day wax làmbaloog man bërëloog laa te damaa judd ci bëri yaroo ci bëri màggee ci bëri munoo judd ko ñu taay te doo xam bëri ma nekk xale bu tuuti ñu may wooyee petit poussin ma mën a roof galgal mën a bëri xanaa xamoo ñu may wooyee petit poussin sama loxo ku mu jaroon ta ngemb ba amul chance yow ji sa kanam tax nga suuf bu yàgg nit ñi dañuy calculer tak man loxo laa doon calculer boobu damaa daaju woon samay non man ni ma meloon daan comme couscous damaa daajoon maa si suuf si du ma neex dégg la man temps yi laa njool sax parce que ba sama xel dalee laa njool ba sama xel dalee laa commencé njool man ku ma soon a roof galgal samay loxo roof tànk laay wax loof loxo ku ma soon a roof loxo samay tànk jàppale sa kanam nga ak suuf ba amul chance bu xeet nekkee sa wet tey toj bu dee suuf te ngay mëq suuf ba sa àdduna yàqu li ma indi ay saan ci ay xale yi da ëpp na xam nga suuf day indi saan li ma jox ci ay samay morom ay saan kenn xamoon ni mu toll bëri na ma ko la suuf si nga am saan maa mënoon a bëri waay. loolu dugaloon ci sa digganteeg Ouzin ak Mbaye Kouthia. ama seen laaj ko man ak moom moo ma yar bu tournoi amoon tey ñu teg fondé chaque samedi noonu la tournoi fondé xëy boo jëlee final bi nga xëy suba lekk mu roog ñebbe fondé bi waxatuma la dama naan sama maam dama jëndi suukar maa koy jël moom Ablaye lay def ma ne ko demal jëndi suukar waaye mu wax ma ne ko demal jëndi suukar man ma la ma ne ko damay indi fondé boobu ci nu fondé faa woon ma ne ko ma dama nga jënd ma ne ko dama jëndi ñaari kilo mu fondé may caaxaan te suukar la jëndi soo moom doo amuñu woon xaalis mais noonu noo jënd soo ay fanweer ak affaire yooyu waaye dama naa ko demal jëndi suukar rek yow maa indi fondé bi te maa ko jël moo tax ma xam bëri moo tax ñu tudd bëree lok may bëre lok waaw. alors Pawlish nouveau nom bëre lok alors Pawlish ci làmb jooju nag la ñuy waxtaanee tey ndax démb gis nañ journée bi nga xam ne Albourakh def na ko ñu koy félicité Baye Ndiaye mu nekk journée bu extraordinaire Balla Gaye Tapha Tine ñu bëre bu neex xeex bu métti ñu félicité Balla waaye di encouragé Tapha Tine alors yow ban analyse nga ñu mën a defal ci. dafa nekk innocent ci làmb ji. dafa. innocent bu gëj a daanu depuis 10 ans. dafa nekk innocent ci làmb. Tafa gabareem physique am xolam capacité am bu xelam ñëwoon ci làmb kenn du ko daan ci làmb su mosoon ci làmb kenn du ko daan ci làmb mënoo bëreeg yow waa Zador bëgg leen a daan mënta ne. lan mooy waa Zador te Balla Gaye nekkoon ci géew bi lan mooy waa Zador te Balla Gaye nekkoon ci géew bi Pawlish. ñan ñoo ni Balla Gaye dañuy waxtaan honnêtement ñu ko indi.
non dañuy waxtaan Gallo. waa Géejawaay ñoo ko indi. non dañuy waxtaan kan moo indi Balla Gaye. waa Géejawaay. non Gallo bul yàq waxtaan bi non dañu xoolal xam naa ne journaliste bu ko offensé mais xam nga ñii ni Balla Gaye xam nga leen. waa Géejawaay la. non du waa Géejawaay waa Géejawaay dañoo topp rek. Balla fa la solo. kër Aziz laa dégg ni fa la solo. kan moo ko solo sa kër xam ndaa yi fa ne xam njàqal yi sooy génn ci kër gi ka la war a indi. da ngaa jàpp wax ne ñoom Aziz ñoo indi Balla. mais mais Gallo bu yàq waxtaan bi waaye mais ñoom ñoo ko indi ñoo defal seen korong ñoo ko defal tëgg làmb ji defal seen i korong ñoo defal lépp ci àddina kii bëgg mënul nekk nag du leen daan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo xam ni ngay toogee Tapha Tine amul conseil Tapha Tine amul ku ko wax dëgg Tapha Tine amul ku ko wax ful mënoo bëree ki defar korong fay la koppar indi mbërëm nga bëgg koo daan te doo ko daan mu ko ba ne Balla Gaye làmb bi ñëpp a ko faral jaaykatu bi yi dañ koo faral jaaykatu crème yi jaaykatu ndox yi arbitre yi ñii toog ci courant bi ñii reporté ñëpp a faral Balla Gaye démb Tapha Tine mënut a daan Balla Gaye ba at lay tukki moo tax ma ne dafa nekk innocent bu leen ko jàppee bu leen xam ni bu leen ko jàppee parce que dafa bëri ñu am xel dafa bëri ñu intelligent. kon dañ ko sotsotoo nga bëgg a wax. dafa koñ àddunaa ko sotsotoo waa Europe waa Bambey waa Simxu Total waa Diofior ñëpp a dafa mënut a daan ci làmb ji mënut a daan ci làmb ji muy bëreeg nag mbëru Dakar muy mbëru àddina la doon bëri démb muy Balla Gaye ngay sangoo bitilu Zador nga sol blouson Zador cercle bi am Zador arbitre yi sol blouson Zador ci tëgg loolu nekk waa Zador ba pare teg indi mbërëm Zador nooy daane Zador yow. mais xam nga li ngay wax ni yëpp daf may jaaxal li tax mu may jaaxal mooy ci digg géew bi ñaari nit rek nga fa gis muy Balla Gaye kan moo jox Balla Gaye sabar bi ak Tapha Tine kan moo jox Balla Gaye sabar bi waaw moom mais bu bëri jotee bëri mais duggul ci géew bi bëri nag Pawlish. Gallo suñu waxtaan maa ngi yow du neex. du mën a neex kay parce que man li ma gis laa la mën a wax. fexe parce que nit waran ku doon àq. waran ku doon àq. yàlla wax man daal loolu yàlla waran ku doon àq. waran ku doon àq laa wax. bakka mu dund ñam de. non kurul xaq waral kaanamu ra. waran ku doon wax kon maanaam isa ko man nit day wax logique nit day wax loo xam ne dëgg la nit day wax loo xam ne mooy logique tey mënoo indi waa Zador gépp mënuñoo indi Balla Gaye defal seen korong Zador ki tëgg combat bi nekk Zador mbërëm nekk Zador nga bëgg a daan Zador mënut a nekk ci àddina am mu doon bëri téeméeri combat Tapha Tine du am sax njaax ci Balla Gaye pare nañ ko bu yàgg yëkkati nañ Balla Gaye yëkkatiwaat nañ ko Balla Gaye mënut a fayaat ci àddina am parce que def na fi lu fi kenn deful Balla Gaye def na fi lu fi kenn deful ci àdduna am Balla Gaye jàpp na Tapha Tine c'est que Tapha Tine xam nga li tax mu nekk innocent ci làmb ji ah Tapha Tine mu nekk innocent ci làmb ji mën na ko bëreeg Balla Gaye mbëru Dakar ñoom Aziz tëgg ko Aziz ni mu mel ci Balla Gaye ni bëggee Balla Gaye Baye Ndiaye ni mu mel ci Balla Gaye ñu tëgg ko defal seeni korong may làmb ji ampleur indi coow Aziz avant ba làmb ji desee une minute Aziz moo indi sabar bi ne ko tëggal Tapha mu tëgg Tapha ba mu tëggee Tapha la Tapha xel mi dem Tapha démb ay baaram rek la nekkoon ci xel mi gisoo Tapha ni nga doon def mel ni koy fecc sabar boobu moo daan Balla Gaye barke Seydou moom bu leen reetaan waaye bu leen reetaan damay ñibbi waaye Pawlish nekkal nit waaye nga bàyyi dama billaahi sabar boobu moo daan Balla Gaye du gàllaaj sabar gisoo ni ko Balla Gaye tëggee bu doon tëmbi looloo daan Balla Gaye ak ci jàpp ne ni làmb ji démb tànn biir la woon gisoo ni Tapha Tine ni doon def fecc Tapha Tine doon fecc làmb ji rek ba ko tëggalee sabar bi la àddunaam yàqu Tapha Tine doon fecc gisoo dóor bi nii doon def nii dóor yëpp nii doon def Balla Gaye ci sabar bi la ko naawtelee. man xam la moom jaaxal yow li ngay wax nii moom man jaaxal na ma parce que Tapha Tine nan la mën a jàkkaarloog Balla ak ni mu toll Balla di ko corriger di ko dóor te mënul def benn réponse. ba mu tëggee Aziz moo ko jox sawar bi ne ko tëggal sawar bi démb Tapha Tine jàpp nañ làmb ji démb tànn biir la woon làmb ji yëpp Tapha Tine da koo fecc
ba mu defee saar bi rek gisoo Balla saar boobu ko gën a intéressé ci àdduna topp ko ba gis ko tëgg përën tëm bi tëm léegi dem bëre bépp ba koy tafaat ba ko Balla Gaye di dóor jàpp ne rëm tëm bi tam la doon dégg boo jo ci nopp yi boo ci déggoon di nga dégg vraca paca en loolu la doon dégg ci àddunaam déggul jë bi ñu koy dóor déggul Baara Mbaye bu neex la doon dégg barke alxuraanu karim yow kan ma la wax loolu. man lamb laa xam man bëre rek laa loolu toj la dañ ne ko tegal saar bi tegal ko nga naawtal xelam mu nekk ci ay tànn biir c'est nga wax ci parce que mënoo koo naawtal ci doole mënoo koo naawtal ci gudd mënoo koo naawtal ci dara saar boobu moo yàq làmb ñoom ki doon toje moo toj. moom tamit ñu fay kii fay ko lan la doon xool bañ koy jàpp ci mystiquement. kan moo bu xaalis. kan moo bu xaalis. Tapha Tine moom rek moo làmb moom rek moo jàppale boppam Balla Gaye Aziz Baye Ndiaye Ndiogu Mbaye Ilima Lam Babacar Ndiak ñoom ñëpp ñoo tekk ci ginnaaw Balla Gaye dem mënu woon daanu ci àddinaam mënu woon daanu ci àddinaam te naawtal bi nga ko njëkkoon naawtal Tapha Tine ba ne suba la làmb ja dañ ko booleeg sareet mu yenu sareet nga war a doo waree bëri suba ñu naawtal la ba Tapha Tine yore sareet musuma gis su mel nii nga war a bëri suba yenu sareet ba am ay weñ nekk ci géej gi di flex ko naan 800 nga xam ne Tapha Tine xel bi dem na Tapha Tine ci biir làmb ja dana ba avant arbitre bëri mu ne may leen ma buro ñoo imbécile ñi ñoo bon ci biir làmb ji Tapha Tine ba ne arbitre bi den 2 minutes dafa woo Cheikh ne ko wutama mavro boobu xëy yóbbu na Tapha Tine démb bànn lañ ko defa sëriñ bi da kaa jax ba def ko bandi ak fecc ko tànn biir Tapha Tine démb làmb ji bandi la woon bi ñaan marburo fecc ko tànn biir ñaar yooyu yoo daan Balla ñoo daan Tapha Tine dan ko naawtal ba Tapha Tine nekk bandi normal Tapha arbitre bi day bëri dañuy may leen ma marburo gisoo gi bi seetloo mu naan nii marburo boo xamul lu muy wax ci àdduna am marburo loolu ñaar kii nga war a bëri tey nga war a bëri avant combat di yaay boobu yóbbu nañ xam du Tapha Tine ku ne xam ne lisitement la Tapha Tine dafa jullite bu ne ba yóbbu xelam def ko bandi yóbbu xelam yanu loo ko sereet ba mu ay weñ yóbbu xelam defaloo ko tànn biir fecc kat bu mag a mag ñi ñoo mën sëriñ waay ku ne sëriñ amul waxuloo am. waaw yow Serigne daal nga gis gisoo exploit bi Balla def Balla mi ngeen ni woon màgget na mënatul ñëw ci làmb mu indi forme bëri bu neex xeex bu neex ngeen may wax waxi mystique. dégg nga feuille jaune moom du màgget kii tuddee feuille jaune du feuille jaune yow yaa mënul bàyyi ma sérieux au fait. ki ñu tuddee fusionné te fusionné Balla Gaye du fusionné Balla Gaye ci làmb la bokk Balla Gaye dafa téye làmb Balla Gaye mooy neexal làmb Balla Gaye mooy caaju làmb moom dafa xam làmb ba pare jekk ci làmb jantal ci làmb Balla Gaye làmb la boo ko génnee ci làmb jeex na takk ci àdduna parce que Balla Gaye démb caractère am dignité am li mu sol ay veram sol body bu rafet da ay basket moom làmb la moom ku ko bëggul doo nit ku ko faamul doo nit mais démb bëggu woon Balla Gaye daan parce que damaa ñeewantal Tapha Tine xam lu ko daan wéeto ko daan ak innocent ak xabtal gi ñu ko xabtal ba muy ñaan Marlboro xabtal bi ñu ko xabtal ba muy nekk fecckat bu mag a mag ci làmb ji xabtal bi ñu ko xabtal ba Tapha Tine ba avant làmb ji Tapha Tine ba nit wa làmb ji nga fekk ko géej bi saaw mu yore seret bu ànd ak ay weñam nga xam ne kii dañ koy daan sareet la dañ koo naawtal ak sareet xam nga nit bu ñu yóbboo sa xel lu leen ngay gàddu ñoom yóbbuñ ko xelam pour mu dem nelaw yi dañ ko yóbbu xelam pour mu naawtal ko sareet mu yore sareet loxo yi dafa diis gann mu naan ko loxo yi daa di ku yenu sareet ànd ak ay weñ ku yenu sareet de fraction nga xam ne yóbbu nañ sa xel ba ne suwa lamb ji xam ne yóbbu nañ sa xel dem nañ ba naawtal ko ci Marlboro Tapha Tine ba lamb arbitre ne prime Marlboro loolu ñaan Camilla Marlboro yàgg yooyu ñu ne ko am fu arbitre ne ko waaye fët fu ñu jëlee Camilla yow fa la jëlee Marlboro yow laay mu ne la s'il te plaît damaa siig Tapha Tine daa ma sa tox daa xam ne toxee même yóbbu nañ xelam def nañ ko baan démb ñu dañ koo liggéeyee ba Tapha Tine démb arbitre bi 2 minutes boo des mu ne s'il te plaît arbitre bi may ma Camilla Marlboro yàgg yow ay dënil Tapha Tine fa la gisee dënil yow léegi man xam nga lan moom jaaxal ñoom Baye Ndiaye moomu ngay wax ñoo daan indi Balla te Balla daan daanu parce que ñoom Baye Ndiaye ñoo mujjee indi Balla bi ko kii di daan Boy Niang n'est-ce pas waaw léegi luy problème ba muy daan di kii nii kër Aziz la ngeen boo lamb capital lañ mën lamb àddina lañ mën démb lamb dëkk la woon yi kii lamb dëkk la moo tax bàyyi récupéré ko yóbbu ko këram mu solo këram ñu bàyyi Balla Gaye Tapha Tine rek ak xel liggéey yóbbu ñu xelam lamb ju méttee na la lamb ju métti Tapha Tine bi doon tojee moom lañ toj Tapha Tine bi doon yóbbu ardo moom lañ yóbbu ardo Tapha Tine ba mu sukkee ci suuf dañuy lii lan la heuza la wax ci arab dañuy maa heuza kii ne ko lii lan la
xamul xam nga Tapha Tine bay làkk arab ci la nga xam ne yàq Tapha Tine ci làmb ko dóor dafa sukk na ma sa yow yaa leen ñetteeloon ñaari bëri. mooy man làmb ja maa ngi toog ci làmb ja de man Tapha Tine ba ko Balla Gaye di dóor ko tët yow nooy bëree avant combat 2 minutes nga yow arbitre may ma Marlboro xam ne Tapha Tine du tux Tapha Tine du naan du def dara boobu xelu Tapha Tine lañ yóbbu indi xelu bandi yóbbu xelu Tapha Tine indi xelu fecckat Arma Ndiaye yóbbu xelu Tapha Tine indi xelu ci jaaykatu feeraay avant lamb ja dañ ko xel bi lañ yóbbu indi ci xel bi jaaykatu feeraay mu yenu feeraay ak sereetu fas la sereet bu am ay fas Tapha Tine di ko yenu avant combat ñu ne bëreet ci combat Aziz jël sawar bi ne ko Balla Gaye yóbbu ba xelam mu nekk fecc kattu tànn biir gis ba mu ko dóoree ni nga la doon def mais ni ko fecc tànn biir ni nga la doon defee ni nga la doon def avant ba arbitre ne prip Aziz génne xel bi daf ko xelu bandi muy ñaan Marlboro ci cigarette bi mu ne arbitre na waxee arbitre may ma Camilla avant lamb nga naan ko may ma cigarette ma xëcc benn tiir arbitre ne ko luy cigarette mu ne ko damaa séeg arbitre ne ko fet see amuñu combat mu ne ko s'il te plaît alors wala ma 15 dem na ba def ko bandi dem na bay ñaan alcool pour mu 15 nga xam ne ñi ñoomoon mystique waaye mystique ak innocent waa Bawol bu leen ko wax dara ñi mu bëree ku mu bëree dañ koy daan bu leen ko wax dara lam mbër la te ku mën a bëri la te ko xam ku yaru la man billahi démb dama ko faral ba àdduna tukki dama ko faraloo démb seet naa yow ko faral ñu daan yàlla moo def loolu am na ko man ñee faral dañoo ñàkk jom waaye man man xaw ma kan laay faral kuy daan man daal loolu jaaxal na man daal ñu doon ñàkk jom te man dama daanu. gis naa fi ngay indi sa ñaari mbër. non kooku moom dafa soxal moom waxuma dafa soxal xol baa ngi tàng na démb. dégg naa nag fi mu nekk gisoo waa kër Balla Gaye moom rek la ñuy rëbb nii fi mu ne lamb jooju noonu est-ce que jàpp nga ne war naa tax. barki alxuraanu kayim du am. mooy lamb bu ci waat mu ko de. du biir day xëy wasin de. du am ñii nag seen dara ëmbul ci ñoom seen xel mépp pour jël korong bi lañ bëgg bu mënuloo te mënuloo korongam jël ko yombul. du tax saa yi ko daan ñaari yoon de. déggoo jël ko yomb du bëri teg moom gisoo ni mu def Siteu. nee na booy lay jël booy. gisoo ni mu def Siteu day nax Siteu mel ne ko rus ak saay Siteu lay mel ne innocent ci lamb day mel ne ko rus lu wax mu ne ko mais booy may garaawul de mais abine prix day tekkeeku. ku soxoree ne moom ci mbër moom mosuma ko gis sama àdduna te korso la buy dóor day tari wala 11 bu defee ni wala 11 ban la tëll booy ñaar tabat ya daal la ko tari abi la xëbi wa taba ma ana anu maalo ma kasaba teel loolu la koy indi ama may ni ko wa sam su wa doxa wala di sa ja ma wata ko yoo lay dóor a jàngat alxuraan la moom bu lay dóor alxuraan lay tari te alxuraan dafa barke loo ko dóor nit day këpp alxuraan dafa barke ci àdduna alxuraan barke alxuraan dafa ëpp alxuraan loo ci ñaan yàlla na la ci may boo téye sa lami sa loxo xool agresseur bu lay agressé tari rek wasam sa nga téye ko sa loxo xool ba doxaa bu ñëwee sak isa bu la ko dóoree da ngay këpp far force moo tax mu kenn du ko daan ba doxaa lay tari wasam sa ba doxaa wala xullu wa jàpp ñàmbaram ba bi neppi daan xullu wa rek def ni loxom bu la ko dóoree foo nekkoon ci àddina da ngay wàcc. mais nag buñ ko proposé cachet bu bari parce que lambam moo Balla Gaye xaalis bu bari la buñ ko proposé loolu nga jàpp ni du jël. moo du bul bëree dan lay sotaat daanaan la bul bëree. lan mooy loolu moom mooy roi bi kee bëggaat ko. non kee empereur la yor daa bëgg a jël ñaar yëpp. du ko jël parce que kii du ko jël kii du bëree teg moom du bëree teg moom loxo ubbi na fii sa alxuraan daara alxuraan. keej la loolu. fii nii ci ginnaaw école bi day jàngal alxuraan léegi ubbi na daara alxuraan day jàng su bëree si day ubbi daara di jàngal alxuraan bàyyi na téye courant bi moom courant bi kenn ko jël si moom. mais loolu la bëgg de. ubbi na daara alxuraan ci ginnaaw fii ubbi na daara bu këram. nit ñi rêvé waat Balla Gaye Modou Lo bari na de lamb jooju dina neex de. naa ma xam du am de. yow foo teg loolu xanaa da ngaa dégg waxtaan wala dara. non bëree nag laa. léegi Balla kon kan la war a bëreel bu bëreewul ak Modou Lo. Baye Ndiaye wala Baye Ndiaye ma sonn wala Ndiogu Mbaye wala Iliman Lam na bëree ak ñoom. man maa ngi tëj damaa feebar te Pawlish moom may retaan loo quoi naa la bàyyi nga tàggoo yow da nga inspiré quoi mais maa lay jaajëfal. bisimilah.